jant ñongar de 5 na gaynde sibe daguna kaylan sardal sunu mam cheikh ñuga jaan de waccina kiñi sargal yalla na ko ki koy sargal de war na ko cheikh fadal gay moy sargal cheikh ñuga jaan de waccina demon na nim sa cha cheikh sadu musse xal ko jox ko baati mu del ci fi di fal di folle cheikh ñuga jaan de waccina amon na wila amon na kam kam amon na le amon na baati amon na fataqa am fatqa cheikh ñuga jaan de waccina yu bari wor la daan xamle lo ca masa soxla mu jox la cheikh ñuga jaan de waccina bu piti sabe mu xam waxam baaxoon moo ko tagge sa di bo mu sampu goppam joge ca tool ya cheikh ñuga jaan de waccina daawul bind moom daawul maas talu mu masaana wax asal mu am baatinu cheikh saabu la yoon cheikh ñuga jaan de waccina nga ci saar fa la cosaano Tiasla mouye Sampo sedara Cheikh ñuga jaan de waccina Cheikh Sidi Bouya jaan Taamu Cheikh ñuga jaan Cheikh Sampo jaan Ak Cheikh Kale jaan Jangal na len Def batin ci ñoom Cheikh ñuga jaan De waccina chatlo cheikh ñuga jaan da waccina maram na jaan assalo jaan kumbara jo fa jaan ñuga yasin ñaga jaan la chatlo cheikh ñuga jaan da waccina man cheikh jaan cheikh ñuga ko defar mam cheikh ñinjaay cheikh ñuga ko defar mam cheikh jaxate cheikh joodu ñang cheikh ñuga jaan da waccina sem medum gay cheikh ñuga ko jangal cheikh babakar gay ak cheikh mafatim cheikh alil cheikh ibrahim magay cheikh ñuga jaan da waccina côté mam cheikh ñuga ko fa non cheikh de canto ca ñaga ñaaw ba mu nago mu folli ko cheikh ñuga jaan da waccina kilifa yi di na yepp ko xamoon jokon ko cer bayi xel ci mom dan jeflan tek mom lu bax cheikh ñuga jaan da waccina commanda sar kil yi aduri xamon men cheikh ñuga jaan kum ci gisel nga jox ko ceram cheikh ñuga jaan
Khalifa. Jita na sha Bakar ni ko demal. Bakar di waqti jaf le rafet. Cheikh ñu ga jaay da wacc na. Sha Bakar jaay mo kal na al Qur'an. Risala innas. Ak yene tere kham kham. Cheikh ñu ga jaay da wacc na. Kilifa yu bari se da nañ ni Bakar. Ijaba la yor lu mu ñaan mu am man ko donne ci walli mamam cheikh yu ga jaay da wacc na cheikh ahmadou bamba tanal bopam ci njabotu mam cheikh yu ga jaay jël na cheikh bakkar muy ceeram cheikh yu ga jaay da wacc na Bakar li ko bolé Ahmadou Bamba Cheikh Sad bu xamna Cheikh du ga xamna la ta dess batin la ñu ko xam Cheikh du ga jaan da waccina jarama Cheikh nday jankale jambari Cheikh du ga jaan gudde becca ca mamam lay dox Cheikh ñu ga jaan da wacc na jarama Cheikh nday jankale ak bag Cheikh ñu ga ba dof ci mom boko tudde mu daanu di joy Cheikh ñu ga jaan da wacc na sat bu baxé day bag mamam rawat na muy mam ju ba dan wali wa gaw ci soxla cheikh yu ga jaan waccina seut bu baxé day bëgg mamam rawati na muy mam ju bax dan wali wa gaw ci soxla cheikh yu ga jaan da waccina jarama sunu bay cheikh nar jaay mu mam cheikh kala jaay mu cheikh ñu ga jaay jarama cheikh taqi jaay wali wu ba dem ma don lu mamam teela reer la nuy joy ci mom cheikh ñu ga jaay da wacc na jarama cheikh njambe jaay mu cheikh mo da jaay jalna dom tu de mamam cheikh ñu ga jaay da wacc na cheikh papa jaay mo bëgg cheikh ñu go cheikh daati jaay mom rek la gëmon cheikh mo da jaay mom la dal noyé cheikh ñu ga jaay da wacc na jarama aja Seynabou Thiam jot mu dajale mbolo yobbu ngumba ziyare mamam cheikh ñu ga jaay da wacc na 48 mom la gel mu dunya ma nga xatara me ngumba ngeewul ku fa dem lo fa ñaan mu am cheikh ñu ga jaay da wacc na man shafa dal gay mala way dila ñaan way wi mala way na am ngaram ta am qaram cheikh ñu ga